UCAD Université Cheikh Anta Diop bu Dakar joxante loxo ak mairie bu Xombol ak bu Touba Toul di amal ay activités citoyennes le 25 septembre bi ba jàpp le 2 octobre ci centre pédiatrie bu Xombol di expéri activité yooyu li ko tax a jóg moo jëm ci wàllu wér rawatina wér gu yaramu doomu aadama ak bu mala ñu ci amal ay consultation yoo xam ni doo leen ci fay dara xalfal gune yi nga xamante ni toll nañ ci dugg néegu góor bootal ci njëmbatum garab tàggat bu jëm ci jigéen ñi ci yenn xeetu mbay yu sell moo am ñu fas yéene koo tëje kasak ak taaxuraan góor jigéen mag ak ndaw kum ci mën a doon te bokk ci mouvement wala déet na nga ñëw wuy si ci bis yooyu ndax yéenay borom kañ lay am le 25 septembre ba jàpp le 2 octobre 2022 ci centre pédiatrie bu Xombol jàkkaarloo ak école 2